wa ma ngi lay nuyu di nuyu wa Dakar 24 ak Yes Media yep di NZR di nuyu aduna mbokk internet yi kep kuy suivre émission bi rek ma lay nuyu di la ziar di nuyu diaspora bi ñep bon di len deglu rek ñu dugg ci waxtan waaw comme nima koy waxe chaque fois rek modlu ak site ma ngi leni setan ma ngi leni suivre bu baax ma ngi leni top gis na sen état def nañ face to face gis nañ li modlo yi gis nañ li site indi kanta nak site dafa febar mo tax ñu jël favori jox modlo wala favori bi actuellement modlo le wala moy roi des arènes yoyep c'est vrai quoi modlo moy favori ci kaw site mais nak lamb la te lamb mom liko gaay di waxe rek reenu ñambi la waaw kenn xamul fumuy dagge comprendre nga donc amna ci yo xamni pour ñu wacci pour ñu wacci lu do xawa jafé parce que kone mën nga daan sa morom ndax bu fekké ni kenn ku ci ne mëno daan sa morom duñ jël nu mu tuddati duñ jël ay million jox ki jël ay million jox ki bu ñëwé ba tegg leen pour ñu bëre rek c'est pas que kenn mëno daan sa morom motax ana lamb ju neex la site da febar nak bon mang koy deg site wirul dafa febar dafa blessé xam nga yoyep mais bon man pour man lamb defar yam fam tane bu fa tolé psychologiquement gaay dañ bëgg di def bataay psychologique mais mod nak professionnel la mod pour man gaay mënu tuñ ko def lolu quoi vraiment jappuma ko mais ay site dafa febar man gëwuma ko quoi état du combat c'est dans site ah baxna wa deug yalla baxna mais dama nan site limu liggey manam amna doole amna poids quoi amna poids range bi gay xamna ni site amna range aussi waye est ce que site lool mu def ci yaramam mama bi la ko wara def manam forme bi wala dafa ci digeenti bi dafa tel digeenti bi site beure ak ki nga xamanteni ci moy papa saw ak la de guerre ak modlo nim ci développer nimu yokk pour man dafa gaw trop quoi pas pour man japon lu naturel non naturel mënu nek lu naturel parce que distance bi nek mënu fi liggéey doole naturellement mu ñëwé ni té ko xuna xamna xam na ni bo démé ci dëkk tuba bi di liggéey bo ñëwé ñu la nga wone ni diw la wara bërel dañ lay né bu dé dafa la ëpp poids fi ngay jaar pour dem ba tolok mo ak peut-être ñom jang nañ ci modlo ba gis ni poids bi lañ wara jox ci té ñu jox ko mais man mom vraiment ligéy na la mëna wax mais aussi ci côté bobu non ñu gis que ni modlo daf ci xawa amane touti mass ligéy na ci côté mass bi quoi wa lolu gaay wax né modlo dafa am mass gaay dañ na modlo tégg na ko mu tondu ko barki demb ci lit tv buzz demb muy wax nan gaay né len yeena gis dama yok mass ñu ko contre papa contre boyña ak contre ama balde par rapport ak état bi nga yor ñoo ñaari combat état bi nga yor par rapport ak état bi dafa xawa am différence mais man pour man amul différence parce que xam nga ta dafa am lu gaay comprendre wal ni koy fatte mo dafa tegg la ñaari combat yo def ko bari ci 2 mois muy ama balde ak boyña mu xawa melni ku tok nopal mu récupérer avant que wa ñaari combat shock la daf ci liggéey lu ne yon la distance digënté bobu non mu xam mu perte poids parce que ci digënté ñaari wër la léna bo togué nopalu plus bo togué nopalu di nga jël touti poids plus nga doli sport nga doli entraîner da wara mëna amat touti gi mais mo dina la ngay gis ni poids la mais du poids peut-être bu sumé ko gaay gis lu gis lenen lu ñu yaakaru mais est-ce que c'est un combat bi mu diré dina baax ci mu non wa deug yalla day duma ne day bon ci site ndax site combat am yeup nak day dem a l'usure day beure de day yag de site est ce que mus ngeen dir mu beure combat gaaw budu sa ties ta sa ties daf ka sax saxé mo tax mu beure combat gaaw site musul beure combat gaaw est ce que problème dessa ndax bo xolé préparé mu ko combat mu la dagué gisson nañ mu melni ko son way genn na ci de ci genn na beure na ak zarko genn ci site ak mamba xam nga ñaar bi lañ beure Mambala bu pikin bari nañ ñop 15 minutes combat bu metti
combat ko si tay combat yu yag rek lay beuri combat yu metti par rapport au forme est ce que combat bi dina meuna dire ah mais xana ñu ko yor ay professionnel la xana dinañ ko ni sa poids bi nga yor temps bi le meuna beuri wala dinañ ko ni état bi nga yor ni meuna beuri nangami et puis ko tamit buñu démé ba def ba egg ci contact buñu contacté dinañ xam sita ndax daf ko wara jéxal ci combat ci les premières minutes wala daf wara dem à l'usure dem ba 15 minutes wala bëri deuxième 10 minutes peut-être ñom dinañ ko xam mais nak man vraiment yaakar na un sportif bu complet war na baye xelam ci combat bu yag Mais surtout nga yi beure nga mësa beure ay MMA yu mel non xam nga combat yi day metti ci day durer ci souf lay ne kon yaakar na ci te lol bo len xalat nako beure combat bi yag bo len nako ci combat bi ni est ce que japp nga ni manam combat bi comme ni muy diré non sampu jall dina ci manam xex dem ak lu ñewal ko nga man mom wa deug yalla yaakar mu faju ji am ci yaakarumako yaakaruma ni faju dina ci am xam nga tam modou pour man du beure ak gaay combat bo xamne naay dem ñew di dem di ñew man pour man modou day ñew rek beure ko mu jekku na dem ah mais nak ragal na mu ne combat bo buy beuri ciow parce que ku ne xamna ni beure mu ci tamam beure ci bir beure bi day beuri ciow ci bir beure bi nak la wax day beuri ciow ay cité ni la ko waral de wala cité def na ko li nangam ak nangam modou lo tamit ñepp xam nañu combat am ci bir beure bi day beuri ciow da combat ciow yi ragal na ko re ah ci bir combat mo beuri ciow ko xéer bi dina arrangé ci ah ci da ko xéer arrangé na ko wa man suma bay ron diko conseil dama gëna ci da mu ne wana maneko bu ne arbitre ni prip waxuma la ay 10 secondes waxuma la 30 secondes xala 5 secondes dooral mod lo daw dug ci tangi xam ko ne xam na ni mod lo mburu tang ñep aduna yeb xam nañ ko mod lo aduna yeb xam nañ ni bo dawe jël tank mu pour nga dango ci problème waye nak ci te mburu tank ci te mburu mu dal yeb ci tank la len jaar ci te day xar jepen ci te day tegal chaise ci te tank lay beure gisoo mo da bu ko sacce doore rek da daw la xus tanki mom tank mom meninam la té tamé cité amna doolé bo xamanténi pour man amna fam bu fayé mod lo war nako mën daan parce que mën nako mod lo nak ñu ko arras combat lepp mëna bari mod lo gaay xam nañ ko xex mod lo gaay xam nañ ko xana kay mu tay ci lamb ji rek mod lo mu kenn ko conseil téer tay ci lamb ji xam ni li mom war sama digënde man ak cité suko suñu exé ci xex ma xex ak mom suñu exé ci bërem ma bërem mom mais mod lo daan na cité fen mo lo mo ne au sommet ni bari ci roi des arènes bobo neké xana mo dem ci wat benen bi kron benen kron mi gaay ni bëjë hein empereur wa xeyna mo peut-être mo dem doli ko ci combat bu neex lay doon damay wax chaque fois damay bëgg ku melni euma sen dam koy bëgg amna sen dama taxawon fi moy man ak ballagay dootu ñu bari lool mu break ballagay amna sen non la won mais kéro buñ ko waxé ballagay daf neew na ñew ñu bari bu ma fayé lu ko jàm ma bari mu wala mon lo na mon 500 millions mon lo mon lo mais version essence la par rapport bi non la lam daan wax mon lo bu soxla 1 milliard mo ballagay ci sen combat dañ koy am parce que du balagay moy beug combat du mondo moy beug combat du promoteur mo koy beug sénégalais ñokoy beug balagay mo lo du sénégalais di doy du lu ñuy doy non mo la na xer li ma lay wax ni bu promoteur lambay xam nañ ko bu ñu joon balagay 500 millions jox mo lo 500 millions man gën na ni bala combat bi di ñew ñu encaisser ñu fayé ñu récupérer sen xaaliss parce que xam na ni sponsor dañu beug balagay mo lo benen bi ci top moy buñu demagul ci sen walu ticket yi ñi jaay walu perpetu aduna yi fu nit nek da ngay sétal mo lo balay fu nit nek mo lo balay ñuy bëri fu nit nek na ngoy sétal benen bi ci top moy
estat mo lo balagay bo jayon ticket ñenti jooni découverte day jar aduna ñoko soxla bu fekke mo lo changer la version xam mo ci tanuy démé mo balagay ko mbala dé mais nak suma mo luma gënal man mo lo balagay ko mbala way suma mo luma gënal mo lo sita ku ci daan nga jël sanchez parce que aduna yépp lool lañuy wax aduna ñu ngi naan modlo da ragal sanchez da ragal sanchez da ragal sanchez te sita sanchez da ko daan sita sanchez da ko daan parce que mo lo bimbe ak boy ñapare gaay biñu waxe dafa ne dama lay noppal gaay naan sanchez fi dess ak tafatin bon sita doon laaj bagay mom mu ñew modlo ñew rek jël sita sita balagay la doon la ñu genn ci lool gri bordeaux gay nan gribodo sathies gribodo dem jël zarko te zarko tam sathies ko dan ñu ngi nan avance boyña sathie revanche boyña sathies boyña dem jël mais inconvénient bo xawa est-ce que tamit du ci estab bu sathies bon estab estab sathies sathies di rubu mbéd sathies paré non sathies sathies de moy li ma wax rek sathies rubu mbéd lo amé bari la moy sen problème ak sages mom lay wax est-ce que le problème est staff ah bané staff mon mané gaay dañu ragal sages ñu am staff man dama né gaay dañu ragal sages man lool la waxam wa mais sa way dañu waxante deug nak sages ak sita ban combat mo gënon raisonnable pour sages modlo sages modlo mo gëna raisonnable sita modlo bo mon sa xay di teug Sanchez mo gëna raisonnable ak Modlo benn wi stop Gri Bordeaux ak Zarco ak Gri Bordeaux Sanchez ba mo gëna raisonnable ci ñu tek ko ci lamb rek quoi ñu waxtane lamb ñu ngi wante deug boy ñaan sa man mu na comprendre moma daan bu ko nexé bu dem jëlé reug mais ñé Sanchez mo leen daan mu suñu bi rek Sanchez légui la mo do nangu ñu ko jël mais ñu dem ci benen côté ci gaaw arrivage neel ñom ñoko wax Baye Ndiaye limu wax wax nako ba pare Baye Ndiaye wote na ci émission penchum lamb bekay mbay wax na len lu leer comme midi neena len Lis Ndiago li ci am chance moy mom ak ménage ke comment elle s'appelle Adafas mom ak ménageram ñoo ñoy ñi nga xamantene ñom chance ñoy signé contrat te ñom ñoo signé contrat mom yoonum nekkul ci diw daan na diw diw daan na diw mom xuma ci Baye Ndiaye wax nako ñepp deg ba paré mune Adafas il a confirmé que day béré Baye Ndiaye wax nako ci penchum lamb bu bekay mbay woté ñepp dégg mune mom contrat amul diw bu daané diw diw bu daané diw non xam nga contrat lamb mo ci nek Adafas Lis Ndiago yeen ñaar la dëgg sama yoon nekku ci ki day daan fi ki day daanu fa li mom yoonam nekku ci effectivement il a raison Baye Ndiaye limu wax dëgg la mbeur mi ya jël ce contrat ya jël sa avant signé après ngay tok nan diou bu da bu ko diou dané duma beurek mom mais yow jappone ko babu bu ci wara taxaw la fi yak depuis bi nga xamanteni wa gis nga lambu des fois mu am ciow lo xamni beuri ñoy teugal seen bokk wa mais tamit staff tamit fay jouer gis nga Sanchez buñ ko bëgge ak boy ñaan kañ ba kenn xamuko mais bokku na ci staff Sanchez ñi doon wax nan Sanchez dafa ndang combat bi mën nga ci liggéey lo musul am ci lambu té non la démé bi mu ñëwé mo boña amna ci lu musulam Lis Ndiago ak Arifa dañu am ay ñom sax bu baax
mo tax ñu avant ñu buñ ko bëggé bu yag gaay na len tok len combat bu ñoré bu day neex mais ñor na est ce xagn ci advance ah lool non lool mo wax deug ya lool affaire am lu mo ah loolu parce que tay ji nak yalla téré yalla téré li ñaag bu daané la rose xawma de wax deug ya nak duma ci wax kenn ay daan kenn bu mu daan ndax bu ñaan ndam doon am rek man lagrose lay ñaanal ndam ndax suma xarit la mais bu lay liss ñaago daanon lagrose tirat arafas daan ko lolu dina doy war de day yim bu ko lagrose daane arafas daan ko bobo gëna doy war bobo gëna yim mo da mo la mu daal ngok ah yim na trop ñu bayé le gotal xamna tawé xoj xoj nañu wa tan bi xoj nañu bon moy ziarat ñep di nuy suma papa suma yaay di wax aussi ben message bon bu gëna lancer au niveau du sunu ministre des sports bi ñu koy ñaan comme actuellement lamb gaay ubina ta mbeur yaangi tok di xaar promoteur mag yi ñu japp sé bëgg japp seeni date yu mag bien vrai que amna ay date yu jottona japp mais amna yu dess parce que tamit promoteur yu ndaw yi tamit dañu wara tëggal mbeur yu ndaw yi ñu doon tëgg mercredi ñu doon tëgg vendredi bo yu ndaw yi di bëré da ba légui bureau CNG amagul ministre bi vraiment ñu ngay saluer limu def wona lepp li nga xamantene moy njabotu lamb waxtaan ak ñom bëkk ne len out len ni ngeen bëgg bo len ñema defal len ko comme gaay na out nañ ko ñew nañ dañ koy ñaan mu libérer wa lamb mu libérer len moy mu taxawal len sen président CNG bu ko defé gaay nekk def sen bureau CNG ñu commencer liguey bi parce que lamb actuellement liguey bi faut recommencer mbeur yu ndaw yi dañu bari te promoteur yu ndaw yi ñoo len doon teggal lundi mercredi vendredi yow yeb combat da nan am te lolou dina dimbali boyu ndaw yi bon bu CNG amul nak lolou am ñu tolni ñom bay ndjay ñom mansour ba ñom ki gasson production ñoo ñu rek ñoo am dal yu bax ñoy beure te xam nga lolou tamit du arranger yenn promoteur te du arranger tamit boyu ndaw yi ñu ñaan dal ministre bi lu mu mëna jappalé ñi nga xamantene ñoo sékk lamb dañ ko koy ñaan mu gaaw ci rek dimbalé ñu lolou maay sante ñep nak di ziar ñep wa di jox gaay